ñu ngi ñaan ci màggaayu borom bi subhanahu wa taala yàlla mi bëri yërmande yàlla borom yërmande yàlla na yàlla yërëm ñu fu ñu mënta nekk di ñaanal ñëpp fu ñu mënta nekk waaye rawatina Sénégal di ñaan yàlla na yàlla sotti fa jàmm yàlla na borom bi subhanahu wa taala musal ñu ci fitna musal ñu ci balaa ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen wér ñu jóg ak jàmm ñu nekk ci hôpitaux yi wala ci kër yi di leen xalaat saa su ne ñi gaañu yàlla na yàlla yërëm leen xare leen aljanna firdaws ci yërmandeem waaye ñu nit yàlla na yàlla may ñu mujj bu rafet yàlla may ñu leeruk bàmmeel yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna allahuma amin ya rab ñi nekk ci ay situation yu jafe yàlla na yàlla taxaw leen yàlla na yàlla suturaal leen yàlla na yàlla taxaw leen zahiran wa batinan fi sirri wal alan fi dunya wal uxra di ñaan borom subhanahu wa taala mu sotti jàmm Sénégal sotti xéewal Sénégal may ñu ay njiit yu vraiment ay njiit yu bari yërmande ay njiit yu am conscience mooy que ni ci lan mooy ci responsabilité yi ñu leen dénk ne dinañ leen ko laajaat bés pénc avant ñuy jéggi siraat waaye dinañ leen ko laaj bu doon dañoo jub yàlla yërëm leen ci yërmande ñu dugg aljanna sinon safaan ba safara yàlla na yàlla musal ñu ci yàlla na yàlla may ñu ay sëriñ ñuy jàngale diine yoo xamante ni du intérêt àdduna moo leen tax a jóg waaye ay sëriñ yoo xam ne dañuy woo nit ñi mooy lan mooy ci yoonu aljanna muy yoon bi fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam yàlla borom bi subhanahu wa taala suturaal ñu musal ñu ci shayatin al jinn wal ins yàlla borom bi subhanahu wa taala dégguloo ñu diine yàlla na yàlla boole ñu ci ay xaritam allahuma amin ya rabbal alamin